asalaamaaleykum mbokki internet ñu ngi leen siyaar bu baax di leen ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné gars yi bu leen ko di fàtte bu la ñu bëggee jàppale li ngeen mën a def mooy di like vidéo bi li gën a fës ci kayitu xibaar yi voilà nag sa samedi 16 décembre dañ koy tàmbalee li nga xam ne mooy 8e journée bu Ligue 1 bi ak Ligue 2 bi Ligue 2 bi nag ñoom nag voilà amal nañ seen ay jogante ci noonu Wally daan mooy daan AS Douane ñaari bal ci benn Oslo FA jaar ci kaw Ñambur 1-0 Duc Demba Diop Timbo 1 partout de même que Asel ak RS Yoff 0 partout ci li nga xam ne mooy Ligue 1 bi kon jàpp leen Jàmbaar am na ndam mu njëkk mu daan Jamono de Fatick 1-0 Jaraaf Kar mujj Timbo ak AS Pikine 0 partout joŋante yi dinañ ko wéyale ce dimanche Dakar Sacré-Cœur contre US Ouakam Guédiawaye FC Linguère US Gorée Stade de Mbour ñooy laale Casa Sport Génération Foot aussi dinañ joŋante Sonacos de Diourbel mooy dalal Teungueth FC le leader. kuréel bi yéen mooy FIFA voilà jàpp leen moom nag format bu bees la bëgg indi ci coupe du monde des clubs ci noonee kat voilà ci atum 2025 rek nañ ko doon tàmbali dina réunir 32 équipes ci noonee kat voilà 15 juin la dara tàmbali ba 13 juillet pour rappel ci atum 2025 lay doon. et que nag tous les 4 ans lay am ci noonee Wydad Casablanca Al Ahly ñoom ñaar kat ñoom ñooy représenté diwaan bu Afrique et que kuréel boobee di CAF ñoom kat autorisé nañ kat ñu convoqué 27 jours pour CAN Côte d'Ivoire 2024. et que pour rappel sax dugal nañ benn liste bu 55 jours yi nga xam ne voilà présélection la ki ngeen mooy Amara Diouf ma nga ca biir jàpp leen bu baax nag ci 27 yooyu nag 23 dong ñooy am droit figurer ci feuille de match yi. et que nag li nga xam ne mooy liste yi voilà sélectionneur bu ci nekk nag wala boog fédération war nañ ko fësal au plus tard 3 janvier mooy que kat bu desee fukki fan laata ñuy amal joŋante boobee voilà c'est ok kenn mooy Alassane Pléa léegi kat def na tànneefam pour Mali kon xaar leen ko bu baax mu utali foofee ca Côte d'Ivoire. RC Lens am ndam face à Stade Reims et que nag jàpp leen 2 tirs de but ñu daan ñaari bal ci dara. et que nag loolee dina ne may ñu nekk ci 5e toog bi ci Ligue 1. kër bu Arnaud nga sàngate yi aussi ñooy daan OGC Nice 3-1 et que jàpp leen foofee ci Angleterre nag club bi ngeen mooy Manchester City amal ci ne tembo moom ak Crystal Palace ñaari bal ci ñaar kon Manchester City ci 6 derniers matchs yi foofee ci Angleterre nag benn ndam dong de la ci am voilà nul contre Chelsea. Tembo contre Liverpool de même que Tottenham Aston Villa Luton Town ñoo ko daanoon waaye tey dañoo Tembo ak Crystal Palace de Oxford. club biir mooy Everton ñi ngay wéyali seen yoon ñoom kat am nañ seen ñetteelu ndam bu tegloo ñu daan Burnley de Company ñaari bal ci dara kii na mooy Amadou Onana de retour de blessure moom dugal mu à la 19e minute de kii na mooy kenn feelu ko à la 25e minute. et que sax liñ fësal këru xibaar mooy que voilà 4 succès d'affilée lañ tegle en Premier League et que ci noonee moo leen may actuellement ñu ngi ci 16e place bi à 16 points ñoom ñi nga xam ne pour rappel lañ leen wàññi woon ay poñ ginnaaw gi bañ jëlgatee ci wàllum règle fair play financier c'est stade bien fa lañ daan amal seen joonte mooy Goodison Park. liñ fësal ci këru xibaar yi kat mooy que dinañ ko yeesalaat ba mu taaru lool et que jàpp leen 52 000 places sax voilà moom lañ jàpp ne kat dinañ ko amal ci stade boobee pour compter saison 2026 moom même dañ koy critiquer voilà par les fans wala boog yenn ñam dañuy def ay analyse Nicolas Jackson voilà lakkati na caaxi l'international sénégalais actuellement mooy meilleur buteur avec Chelsea voilà dugal na 7 mu devance kenn mooy Cole Palmer 6 Raheem Sterling 5 buts. pour rappel ñoo daan club bi nga ne mooy Sheffield United ñaari bal ci dara. Tottenham nag ñoom recevoir nañ 4 cartons rouges en Premier League kenn mooy Bissouma moom moo récolté moitié bi pour rappel moom dañ ko rougeoon contre Nottingham Forest et que ci joŋante Premier League yi kii nga xam ne moom mooy Tom Lockyer moom mi nga xam ne mooy capitaine bu Luton Town voilà dañ doon joŋante ba ci biir moo daanu jotee ñu évacuer que waaye nag plus de peur que de mal mi ngi am tan bu baax a baax Aston Villa ñoom lañ bëgg moo ñu suñu recruter kii nga xam ne mooy Thilo Kehrer de West Ham bi am ne temps de jeu mu jël ayib dara pour rappel ñoom dong de ndax Francfort aussi bëgg nañ ko lool buñ sonni ko ci Sky Sport. Liverpool aussi bëgg nañ ko naan Arthur voilà benn belge la ma ngay doxal ci Rennes benn défenseur central de 23 ans la ginnaaw gi gaañu Matip bi nga xam ne voilà bëgg nañ ko utu ci mercato d'hiver bi. Peter Cech mu ne nag nan la waajalee final bu Ligue des Champions contre Bayern Munich ni mu waajalee final boobee c'est simple mooy que kat dafa xool ñi nga xam ne ñooy tireur yu bavarois yi
voilà ci atum 2007 nag la wàcc ba jëmul jamono yi nga moom lañ amal final bu ko defee kat mu wane kat lu mucc ayib seeni ay camp ki nga mooy Marc Cucurella comme ni nga gisee ci image bi voilà nag dina toog lu yàgg ab diir laata mu ñëwaat ci li nga xam ne mooy joŋante dafa amee gaañu kon clubam bi nga xam ne mooy Chelsea ñuy xaar ñu fësal ay xibaar yi aju ci ailier espagnol boobee léegi leer na ki nga xam ne mooy Forsberg quitté na club bi nga xam ne mooy RB Leipzig utile ca New York comme ni nga ko fësale ci xibaar yi mu nar fa xaatim nag wala boo xaatim na fa ba contrat bu 2026 benn option bi nga xam ne aussi daan na dem ba 2027 Séville ginnaaw gi kat bañ leen lappale voilà daan leen daan yu yaa Getafe de Mason Greenwood bi nga xam ne mi ngi wéy di wane boppam ginnaaw gi ba mu amalee passe décisive mu lakk caaxi sur plante yi ñu daan 3-0 club bu Ramos boobee nag ñu jafe-jafe loolee mooy tax ñu dàq seen course bu ñaan Diego Alonso ek jàpp leen bu baax club bi nga xam mooy Barça raté na opportunité nag pour mën a teer les critiques ki nga xam mooy Xavi kat mën naa ne kat mi ngi daj lim mburu dajul ci taal ci noonee ñoom dañoo mujj tembo ak Valence 1 but partout ek loolee nag moo leen may ñu doon 3e voilà ci classement ba provisoirement Valence nag mi ngi ci 10e toog bi Xavi nag mu ne nag joŋante bii mënoon nañ ci génne ndam waaye li nga xam ne nag moom manqué mooy problème efficacité loolee kat exploité wuñu ko et voilà loolee kat mi ngi bëgg kat doon benn problème bi nga xam ne mi ngi répété wu à chaque match c'est le club catalan. bu nga waxee nag kii nga xam ne mooy Rafinha bi nga xam ne voilà kenn xamee ko jugante bi ndax occasion yi mu raté kat bu ko dugaloon kenn waxatu ko directeur bu Barça bi ngeen mooy Deco mu ne nag ñoom dañoo nekk ci tabax benn club et que Xavi nag wala am na croisé dafay wéyle liggéey boobee ci moment yi difficile yi moom nag mi ngi jot ay critiques yu baw fu ne waaye ñoom dañu xaddikat ñi ngi koy indi jàppale ki ngeen mooy Aurelien Tchouameni jàppaleen bu baax moom kat bokk na ci groupe bu Carlo Ancelotti bi war nañu amal joŋante contre Villarreal et que ma fàttali leen kenn mooy Endrick dinañ ko présenté supporter yu Real de Madrid bi ce dimanche kat Kai Havertz xam ngeen ne Allemagne bu daan gisee da ngeen gis ñu ko teg li nga xam ne mooy arrière gauche ki nga xam ne mooy Nagelsmann moo ko desee ci poste boobee waaye li mu fësal ci keeru xibaar mooy kat du ko tegate ci poste boobee seen joŋante yi am ñu ngi koy séntu et que terrible nouvelle pour Keita Baldé-Diaw bi nga xam ne naam sur le plan voilà de sa carrière professionnelle mi ngi dund lu metti noonu jàpp leen moom kat ay defkatu ñaawteef ñoo dugg ci këram ci altine bi def ko jëf ci ñaaw et que yemuñu foofee kat dañoo jàpp ka nga xam ne moom mooy yaayam voilà ñu tëj ko ci benn néeg comme ni nga fësee ci xibaar yi loolee nag may def ko du ñaawteef yooyu ñu jël ay objets de luxe et voilà coffre-fort bi nga xam ne gaynde gi gardé woon na ko ci li nga xam ne moom mooy këram boobee kon ñu naan ko croisa Keita Baldé et sa famille et que nag li ngeen mooy justice bu espagnol bi wala boog clubam bi ñu ngi koy di jàppale ñeneen kat dinañ leen topp xool fa mbaxana doone benn kat ñu porté leen plainte. Encore terrible nouvelle pour la tanière ki nga xam ne mooy seeni Timothy Dieng naam clubam mi ngi woon ci jafe-jafe ñu tegle 3 défaites de suite ñu am ndam nag contre Swansea 2 bal ci benn waaye nag laata match bi di jeex kat dafa génn sur blessure comme ni nga ko fësale ci xibaar yi clubam bi mooy Middlesbrough nag yëkkati guñu ci ay kàddu balaa taaxiru leen dinañ ci ardu si yeneen xibaar xool ba xam lan mooy durée bi nga xam wala boog àpp bi nga xam ne ndax na ko toog laata mu ñëwaat ci joŋante yi Arsenal nee nañ pare nañ pour teg 13 millions plus ngeen mooy Charles Patino ñu mën leen jaay ki nga xam ne mooy Boulaye Dia ki nga xam ne mooy Arteta kat xam na qualité yu l'international Sénégal naam club ba mi ngi jafe-jafe de waaye la na dernier confirmé ne voilà de quoi il est capable ndaroon na dem ca Wolverhampton club bi xañ ko ci noonu rëccu nañ ko bu baax a baax waaye nag ci mercato bii lañ fësal ci këru xibaar yi Arsenal nag ñi ngi def ay jéego pour mën a recruter ki nga xam ne mooy Boulaye Dia xibaar boobee bu antokat vraiment xibaar bu neex lay doon ndax mën naan isilem kat mën naa ne dëppoo na ak football bu Angleterre et que Wolverhampton ñee nañ bëgg na jënd kenn mooy Ismaïla Sarr benn Marseille mi ngi ci yoonu jaay ko Youssouf Sabaly voilà nag moom ñëwaat na ci entraînement yi ginnaaw gi ba mu toogee ab diir jàpp leen bu baax kenn mooy Pellegrini di course moo xamale xibaar boobee commencé na entraînement ak bal bi kon voilà sans doute di ngeen nga gis ci li nga xam ne mooy kan bi bu lépp jaaree yoon et que jàpp leen laata li nga xam ne mooy kan bi voilà bu lépp yembe kenn mooy Sabaly dina jonte waat 3 janvier contre Celta Vigo ci Liga EE Sport Bourges Foot club bu national 2 boobee mooy club bu Sadio Mané ñu daan Angers réserve bu Angers pour bien préciser 1-0 ki nga xam ne moom mooy Sadio Mané moom mi nga xam ne moom club bi voilà nag mu ndokkale leen
ci benn appel téléphonique ak ancien coéquipier bi ngeen mooy Moussa Konaté. Pour rappel ñoom ñi ci groupe B bi ñi ngi ci 10e toog bi voilà à 14 points waaye nag Pays ba la mën a rawee bëriwul ndax première bi 21 points dong la am. comme niñ ko fas yéene ci këyit xibaar yi kon ñoom mën nañ def ay jéego comme ni ko Moussa Konaté waxee bu ko defee kat ñu gën a remonté ci classement bi ek vidéo boobee dañuy tëjee nag ñu bàyyi ngeen seetaan ko ek kon gars yi jaajëfal leen ba beneen yoon sur Sport 221. Merci et à la prochaine. Allez